Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Final poids léger Mani Babou Ndianda teg na ko loxo ci bopp Ngor Ñaax teg ko loxo ci bopp kenn ku nekk wax na ci say om arbitre sifflé na Ngor Ñaax Mani Babou Ndianda combat bi monde yomb arbitre sifflé waat na avertissement kenn ku nekk jël na avertissement